ci ak fàttali ci fan yu mujj sëriñ bi ci fanam yu mujj yooyu lenn ci ay kàddu yoo xamante ne ni ay ndénkaan la doon ko jëme ci nit ñi ci gaawu ba mujj ci ñaar fukki fanam yooyu mu am ci muharram gaawu ba ca mujj di fukki fan ya ak juróom benn ca la julle takkusaan la woolu mbooloo mi wootu ci jataayu ak ñoom jóge ci jàkka ja rek toog wax sëñ Mat Lamin Jóob mu jàng alxuraan njël benn bàqara gaawu nag di fukki fan ak juróom ciw tam xarit la ne Malick Ndiaye yéeneel na ñëpp julli si fii takkusaan bi Malick Ndiaye ñëwee sëñ bu mag bi génn ak jëmmam ji sëñ Masamba taxaw mu ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax mbooloo mi ñëpp ñëw na mu ne ko Mbàkke ñëpp ci mbooloo mi de ñëw nañ mu ne ko encasa loolu day waxin wi ne leen yéen dama leen di xamal ne yàgga di wuma fi mooy yàgg naa fi yàgga di wuma fi ndax jëmmam jooju feeñ na fi juróom ñaar fukki at ak juróom yàgga di wuma fi loolu beneen waxtaane ci ne sara lakum mina diini ma wasa lakum la fi waroon a am lakum xam nga ne laam gi fanweer la keef gi ñaar fukk la muy juróom fukk mun ngi ñeen fukk muy juróom ñeen fukki at lakum la fi waroon a am waaye la tax nag mu def sara lawum mu indi ko ci lëhum ne rasulullah moo ma gane si fii ci njëreem bayti rasul nga ne rasulullah am na fi fukki fan ak juróom fii fukki fan ak juróom ci njëreem gii ne ba muy dem nag mu ne ma dama bëggoon daal fukki fan ak juróom yi ma am fii nga wàññi li nga fi waroon am fekk si ma ca neen lu ma rasulullah wax du ma ko weddi moo tax ma wàññi ko mën naa laa wax juróomi at yi dana yokkal naa ko diw juróomi at yi ma yokkal ko diw juróomi at yi ma yokkal ko diw waaye sara lëkkum la waroon a dund juróom ñeen fukki at muy fukki fan ak juróom di gaawu mu dal di dem ca jàkkaam ju tedd jee loola ci jataay yi mujj a def la bokk itam ci ay junjam bis boo xamante sëñ Ahmad Tasrif moom sëñ Jéeri Waadaan la wax ni ko wool ma Masamba mu dem wooyi sëriñ Masamba mu ñëw sëriñ bi wax ko ni ko toogal fii ko am lu may jox bu ñëwee jox la ko daal ni ko nañ ma wool Moussa Jama Gueye sëñ Ahmad dem wooyi ko mu ñëw sëñ bi ni ko wutal gaal nga teg ko ci pénc ma ko ma sàmba doy te gaal gi doy la nga yor nga def ko ca gaal ga li fa ma bàqiyaleel arsaqi fa li xayrina wax ko itam ni ko wool ma aafe mu dem wooyi sëñ aafe mu ñëw mu wax ko ni ko seen jàkkaangoog loolu itam di bokk ci ay tegtal rek yoo xam ne xëy na mag ci xamuñu woon lu mu ci jublu waaye ginnaaw bu xew-xew bi xamee lañ xam ne daf doon batale li mu war a batale rek waaye itam sëñ ma jëmb si la mu ñëw mu ne ko seenub kaamil a ngoog daari kaamil ji ko da ngeen daan wax ni da ngeen a bëggu tool ca mbodaay dafa ci bàyyi toolu àllarba seenu tool a ngoog yooyu yëpp doon ay tàggatoo yoo xamante ni nii ci diggante benn pan muharram bi ba ci fukki fan ak juróom benn yooyu la ko doon jëflante ak ñoom fekk wax na Serigne Modou Moustapha wax naa ko ci gannaaw ne ko tam xarit gii nu nekk ren tam xarit yi ci sa kanam yëpp fukki guddi yàgg juróom-ñeent ba seddi ñaar fukki guddi yàgg juróom-ñeent bu ko fanaan fu dul ci pàkku njëriñ bi sëñ Modou Moustapha
boo ma nga ñaaxeen defaru na bañ julligee ba noppi ba Cheikh Fall Xatta ba jàng ba noppi mu fattu ci bi mu fattoo ba noppi laaj ne leen waaw weeru Tamxarit bi fu mu toll ñu ne tey la fukki fan ak juróom-ñeent mu ne ah ku tedd ki de dafa ma noonu li des ci sa kanam Tamxarit fukki guddi ak juróom-ñeent bu ko fa naan fa dul njëriñ bon kat bu ngeen yeboo defaru lu guddi dañuy dem njëriñ dégg nga Moussa Kane su borom kun moo téléphone Moustapha ca ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yóbbu ci guddi fekk sëriñ bi ma la waxee bi mu waxee gaawu bii bu ñu mësaa nodd sëriñ bi loo daw doo ko jot day mel ne dañ moo gën a gaaw ngelaw buñ ne Allahu akbar dégg nga ndax maa ngi waxtaan wow day julli muy taw mu sujjóot yu yàgg yi nekk sëlmal xam na li ci xoli nit ñi yaral xafaaya baynal xalbi saa'iratan kama yusaayidu ma taxtal akinaat mu ne leen julli ci taw de metti na lool waaye ne ci bàmmeel muy tàkk ko gën a metti dégg nga dibéer ja mu jullee ci jàkka ji muy fukki fan ak juróom benn ba mu sëlmalee suba bu mësaa sëlmal dafay toog di tomb ñi ferul ijji ne mët soxna muy tomb di wax ak ñoom di far dégg nga waaye ba mu sëlmalee ba tey suuf saa nga fa bi ko Gaynde Fatma di tabax dane suuf si nañ ko fi ba mu di barkeelukaay ba léegi gaal lañ fa def dégg nga bu mësaa génn foofu lay fereng lay bu ko ci keroog dimanche la génn muy fukki fan ak juróom benn mu julli suba ba noppi moom la sëriñ bu mag du mujj julli ci jàkkaam ji sëñ bi fatu dimanche ji ba mu xëyee julli si wut ca jàkka ja demut julli ji wut wenn waxtu sëñ Matar ba yor ba dëgëree ñëw na kala yoone ca kees yi waaye déggut dara lu yëngu mu dem ca ngoon itam sëñ Matar del siwaat na fa waaye kala yoone kees yi déggut dara lu yëngu mu delluwaat ca altine ji ca suba itam ci yor mu xaw a taw masay bu xaw a dëgër sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja jëm ca teen ba dem rooti laata muy wàññiku sëriñ bi génn na ci néeg bi mu newoon jokki ci tànkam duggaat ci beneen néeg boobee mu dugg wax ne Cheikh Ibra Fall la ko fa takkuloo woon néeg boo wax nañu ay bagage sax néew fa woon asangu romb jaan la fa sëñ bi tegoon boo xam da ko fa wéeroon léeg-léeg bu amee soxla dugg fa ci biir def fa lam fay def génnaat mag ñi wax nañ sax ni moom suñu borom daf ko waxoon ni ko saa yoo dematee ba sonn da nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo fa néeg boobee Cheikh Ibra ko fa liggéeyoon te fan yooyee itam foofu ci kees googa woo yónnee na ci Cheikh Ibra ni ko na yabal Ablaay xaar mu daggal ko bunt foofu te bunt ba nañ ko tëj bu fa kenn jaar bunt boobee fa tabaarakalla biñ koy indi Touba foofu lañ ko jaarale te jëmmam jëy niru jëmmi doomu aadama bu dal di tëddee njaaxaanaay fab ngegandaay yi coogu yi geganoo ko jël kaamiru alxuraan teg ca dënd bi jël wasala lil aqu min al aqil mubin muy axiru munaajaat bi teg ci moo tax Serigne Mamadou Moustapha bi mbir mi xewee Serigne Bassirou la dal di woo mu ñëw sëñ moo dugg fab caabi yi bi mu duggee bañ demee ba di ko dugal ca wata ba dégg nañ bismillahi rahmaani rahim bi ñu demee Touba ba teg ko fa barab bee biñ koy génne dégg nañ bismillahi rahmaani rahim dégg nga loolu ki ma ko wax ko wóor la dégg nga sëriñ Modou Moustapha nag daal di ne sëñ Bassirou doxal. sëñ Modou nag door a def yitteem ci yabal sëriñ bi ñu indi ko ci barab bi mu gënoon a bëgg tey muy Touba loolu nag mi nga amoon ci fukki fan ak juróom-ñeent talaata fukki fan la woon ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit waaye di guddik ñaar fukkeel ga ca la sëriñ bi fanaan si doonoon itam fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juillet 1927 guddi goog yi nag nga xamante ni sëriñ bi jóge na ko njaareem ñëw Touba loolu la dénkoon sëriñ Moussa ni ko naa dem Touba te bu xat damm melokaan woowu yi mu ñëwee Touba itam moom la doon ñaan boroomam ni ko wal taj'alil mawta raahatan wa mafrahatan na nga def faatu mu doon ab noflaay na nga ko def itam mu doon mbégte min kulli charrin ci bépp ay wa karbin mooy ak njaaxum daaxa ak xat-xat daaxa yàlla
loola danga ci gis ni sëriñ bi fanweeri at ak nangam mu nekk ci loxoy noonam nga xam ni ñoo koy déplacé saa yu leen neexee ñoo koy def lu gën a bon njabootam di ko gis te mënuñu ci dara mu di leen naqari keroog ba loola jeexee wax dëgg yàlla bis booba du bisub naqar bisub mbégte la bisub tiis la nag ndax nam jeexee waaye du bisub naqar moo tax bi ñenn di wax màggal gi ni bisub naqar la sëñ Moussa ni leen du ca sëñ Touba de sëñ Touba moom du ci naqar ci aw du moom ndax bis boobee rek a taxoon muy kër yi di liggéey te boo demee ci mbindam ci Mawaahibu Rahmaan ma ngay wax suñu borom ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajee ak yow allahumma inni as'aluka an taj'ala xayra ayyaami yawma alqaak defal bis bi gën ci samay bis muy bis boobu yi nga xamante ni ci lay dajee ak yow. Cheikh Moustapha nag ku ne xam ne ku doon boole la ndax ni mu def ba dajale njabootu sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bu làqoo bëti nit ñi ñëpp danañ jaaxle ñëpp danañ gëlëm kenn dutu xam nooy def kenn dutu xam foo jëm kon nag moom mi nga xam ne moo dajalewaat yoon bi lépp loo xam ne digle na ko loolu mooy ndigalul yoon wi nun murid yëpp ñu ci loolu lañu war a tënku te xam ne loolu mooy ndigalu sëriñ bi ci noonu te itam sunu njariñ rek moo ca ne ni mu ko waxee woon itam nga xam ne mooy ni sëriñ bi waxee rek lu ñuy wax gàmmu ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minati li muxlisin mu'azimi defe naa ne daje noonu ma ko diglee rek mooy loo xam ne waxtu wu ne dañ koy war a def rawatina nag moom ku toll noonu digle ko ci ñu koy defee ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mooy istighfar salaatu ala nabi jàng alquranul karim jàng xasaayiti sëriñ bi ñaan def ko addiyee sëriñ bi ñaanal def ko addiyee njabootu sëriñ bi ñaanal suñu bopp dañ xam ne loolu lu ñu fi def lu ñu fi ñaan suñu borom dana ko nangu ndax yërmande borom bi subhaanahu wa taala ëppante naag nga def dara mu nangu loola la ca teg mu bañ koo nangu kon daal nanu jàpp ne ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha la ndigalul sëriñ mooy sëriñ Touba ndigalul sëriñ bi la te lum nu digal sëriñ bi nu ko digal te sunu njariñ rek ci nekk moo ca nekk te nii ma ko diglee itam mooy li nga xam ne rek mooy ni mu wutoo woon sëriñ bi mooy ni sëriñ bi wutoo woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp nu dëppale ko ak sunna kon loolu ñu ngi ci ànd ak pas boo xam ne nun ñëpp noo ko bokk noonu ko waxee ñëpp ndax moom mooy sëriñ Touba nag lu mu digle murid yëpp a ko bokk. bis bii nga xam ne mooy màggal gi di màggalu sëñ Touba gi mu ñibbisee ci dëkkam bii ñu naan ko màggalu Daarul Xuddus tamit bisub sëñ Touba sëñ bi demul 1927 rek ñu woote màggal gi sëñ Makhtar Diop Kaolack wax na ni sëñ Moussa Karim mi ngi njëkk a joxe ndigalul màggal gi at mi sëñ Baara ñëwee ci kàddu gi ba ci déwén set sëñ Baara 36 la kon 1937 la ko sëñ Moussa njëkk a waxtaane ak mbooloo mi ko fi sëñ Touba bàyyi loolu itam nii la demee sëñ Makhtar Diop Kaolack nee na booba ñoom ay dongay sëñ Moussa lañ ay dongay tarbiya sëñ Moussa indi leen Touba ñu war a yeeslaat ay néeg ci kërug bayti gii ñu nekk di fi defee waxtaan wi nee na muy gaaw bisu fukki fan ak juróom ci Tamxarit sëñ Moussa woo ko ne ko Makhtar Diop demal wol ma sëriñ ma Samba nee na mu dem këram di ko seet fekk ko fa mu ne ko toppal ma ko ci réew mi foo ko fekk nga ne ko daa koo soxla nee na mu wër sëriñ ma Samba ñaari fan doog koo fekk lu ko waxtu timis mu julli ba def ay lawram àggal mu àgg suuf nuyu ko ne ko sëñ Moussa moo la soxla Touba nee na nga wuy si ko nee na booba oto yombut nee na mu war watiir ba sëñ Makhtar Diop nee na ma topp cay dox nee na bi ñuy agsi Touba booba xaw naa guddi nee na sëñ Massamba àggul këram wen gi woon fii ci buntu kër sëñ Mbacke Mohamed gi nee na foofu la fanaan ci wetu jumaa ji sëñ Makhtar Diop ne ma ñëw ci këru bayti gii moom it nee na néeg bi sëñ Moussa fanaan fii ci bayti nee na ma sukk ca buntu néeg nee na bi sëñ Moussa yëngoo ci yoor bi xool buntu jumaa ji mu ne ko Makhtar Diop ñële ca wetu jumaa ji ñu mu nee na ma ne ko sëñ Massamba ñëw bi fekk nga fatu àggul këram mu fanaan foofu mu ne ko demal wol ma ko nee na mu daal di génne kayit yi sëñ Touba bindoon Cheikh Moussa génne ko ci poosam jox ko sëñ Massamba jàng ko mu àgg ne teg waxatuñ ab diir sëñ Moussa ne ko xanaa xam nga woote bi de mu ne ko am mbag sëñ Modou ne ko kayit wi de ba ko sëñ Touba bindee ba mu àgg yow la woowoon wooma ñu dikk toog fi wetam mu jox la ko nga jàng ko mu àgg jox ko mu jox ma ko ma jàng ko mu àgg delloo ko mu ne Modou Moustapha denc ko waxtu wa jot waxtu wa de xanaa agsi nee na ma ne ko waaw Mbacke nee na mu ne ko xanaa ci at mii la ma waxoon sëñ Massamba ne ko waaw mu ne ko ci weer wi mu ne ko waaw mu ne ko assuré na Muharram de xanaa kon ngoon la sëñ Makhtar mi keroog laa njëkk a assuré na Muharram mu ne ko waaw mu ne ko doxal jiitu ma ci jumaa ja bàyyi Massamba maa ngi ñëw. bis boobee nag la sëñ Moussa waxoon ni juboo naa
ak saa borom ci képp ku fi fanaan sun borom jéggal la say bàkkaar lu tax mooy ña ànd ak sëñ bi ba ñuy ñëw waxtu bis ba del seete danañ fi ñëw ànd fi ak moom fanaan fi ak moom te buñ demee ci xasida ak yaa rabbana ilayka asqu xaali bil mustafa wa xamsata rijaali asayqil xaws xaadiril jilaani haisil ulumi wal irfaani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil humami suma tayfura ibnu isa al aali suma abi hamidil qazali qaamisuhum maaruful karqi jihbisil muqaddamil wali yaa rabbana stajib lana boo demee ca biir waaye mi ngi wax ni ihdirhumu inda mamati yaqada da nga leen teewal soo sama roogi di tàggalikook sama yàpp yaram nañ ko fekk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak juróomi góor yàlla yooyu gisaat na it fax nañ fu mu wax inna alladina sahidu fi lmaaraka mujahidina kullu abin musrikin li yanawalun kulluhum yaxbitu ni wa kullun saairun li watani nee na mbooleem ñi nga xamante ni dañoo dee ci jihaad moo xam ci jamono yant bi sallallahu alayhi wa sallam la wala baneen xeex bu ñu wooteel lislaam gannaawam nee na ñoo ñëpp de ñee nañ ma ci cër bii ma am te nee na ñoo ñëpp danañ ma siyaar si ndax noonu danoo am royukaay ku am royuwaay nag wërta juum rawatina nag ndaw yi nga xam ne ñooy njabootu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñun dara waruñoo mën a fëkk dara warta fees suñu bët waaye nag dara waruñoo jomb ndax ni nga ko waxee nun ñu ci bari ci nun dañuy am dem ba juróom-benn fukki at wala ñu jege ko jàppe seen bopp ndaw te Cheikh Moustapha al Karim bi mu wóotu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ni nga ko waxee léegi ci ñeent fukki at la toll rakkam yi kon manqué woon nañ ko tuuti ñenn ñi manqué ko lool waaye xoolal liñ taxawal ak jamono ji ni meloon booba nun nag dara mënuñu ko taxawal te fekk nañ lépp nekk fi ndax barkeb sëriñ bi moom lu mu gën a yàgg gën a yaatu lu mu gën a yàgg gën a dëgër gën a am solo waaye nag ndax duñ delloo sëriñ bi njukkal delloo ko njukkal nag mooy seet li nga xam ne moom la digle woon ñu ne ca la mu tere woon ñu di ko daw li mu digle woon nag mooy sunu kilifa yu baax yi ci liñ nekkoon ndax ñoom dañoo jëmmal bëggu-bëggu sëriñ bi ñaanuk sëriñ bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala nangu na ko itam ñoom dañ ko jëmmal kon defe naa ne kenn ku nekk ci noonu kenn ku nekk ci ñoom koo ci xool rek doy na royukaay am na ku doon wax ci saxaabatul kiram daan ne rek ñoom dañoo mel ne ay biddiw boo ci roy rek yaa nga ci yoon wa asxaabi kan nujuum bi ayyihim muqtadaytum ihtadaytum boo ci roy rek yaa nga ci yoon wa njabootuk Cheikhul Khadim nag radiyallahu anhu li tax wax ci ñoom jafe koo ci xom wala koo ci wax day mel ne day fees dell ba dutoo mën a xoolati keneen kon jàpp naa ne noonu am nañu royukaay yoo xam ne bu nu royee ci ñoom danañ am pastéef danañ am yitte ju kawe alhimma danañ am himma danañ am itam nag gis-gis bu sori xam ne ñett yi ma waxoon ne moo nu fi indi benn waru cee manqué mooy xilaafatullaahi ak ibaadatullaahi ak imaaratul ard yaakaar naa ne loolu ñoom ñëpp moom lañ doon jëmal li nga wax nii ci at yi ñu tolloon ak li nga xam ne def nañ ko fi koo ci xool da ngay defe ne def na téeméeraat ci kaw suuf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom nga mujj a tudd da ngay defe ne def na fi téeméeraat te gis nga diir bi fi nekk Cheikh Mouhamadoul Bachir noonu kon daal jàpp naa ne ni ñu war a def rek mooy def leen maanaam gëstu ba xam leen te roy leen ndax ku baax moom boo ko royee mënee suta àgg ci ñoom waaye nag mënees naa am ci mbaax lu bare bari malaaka yi ñuy defi kuréel di wàcc di yéeg di defi kuréel di wàcc di yéeg ba fajar jot ca koo xam ne réesoo nga fa ak malaaka baa dëgg nga fa tànku malaaka ba leneen desetu la bindal bàkkaar mooy tax guddi googu ku man na nga ca dem mooy guddi màggalug isrina muharam gii dégg nga waaye isrina muharam googu képp koo xam ne dem nga ca ba fajar jot wax nañ ne sax soo ca mënta dem jaaralu yoon dox ba ñaq rek wàññiku waaye malaaka yi sun borom rek a ko xam moom mi leen bind laa yaxlamu adadum illa allah malaaka kenn xamul nu mu toll ndax bu ñu wàccoon def malaaka yi gën a néew fee tega duna mi nga xam ñoo ci gën a néew bu ñu wàccoon ci suuf si di far par benn fepp suuf dana jeex ca duñu xaaj sun borom rek a leen xam guddi googu nag lammiñu sëñ Modou Mbéri la nangoo mu ne bu ñu xisee julli gee malaaka yi dañuy jëlante service di yéeg di weesaloo ba fajar jot buñ xisee nodd fajar nag ñu dem kon nag ku ko mën nga dem ci Cheikh Moussa génn kay no sëñ Tuubaa bindoon tàllal ko ci ñeenti xibla yi daal di wax ne ko Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi su ngeen gisee ma woote bii borom Touba moo bindoon kayit wii woowoon bàyyi ma sàmm woo ma jox ma ko seerle woon ko moo tax ma woolu ko mu ñëw te lu waaye di seer da ko war a fekk moo tax ma woolu ko mu ñëw ndaw li Louga la ko fekk donc Ibrahima Sare neel bindee fi
borom Tuubaa moo ne moom saa bu bis bii jage seetee saa bu jamono bi tolloo fii na nga ma dajaleel sama mbooloo wax leen ni su bis bii jage seetee fu waay nekk ci àddina na ñëw fanaan si Touba soxla su jar bañ a fanaan si Touba yàlla defu ko ci benn soxla ci guddi gi. kon la nga ciy jëkk a dégg kon mooy ndekete kon keroog bi ñu joxe ndigal li sëñ Touba moo waxoon sëñ Moussa ne ko bu jamono bi tolloo fii ba nga war a joxe ndigalul màggal gii na nga ma dajaleel sama mbooloo moo tax Cheikh Moussa ne ko borom Touba moo ne man saa bu jamono bi tolloo fii na nga ma dajaleel sama mbooloo wax leen ni su bis bii jage seetee fu waay nekk ci àddina na ñëw fanaan si Touba soxla su jar bañ a fanaan si Touba yàlla defu ko ci benn soxla ci guddi googu gi muy guddi màggal googu ñu jëm Ibrahima Sall neel bindee fi borom Touba moom saa bis bii dikkee rasul rabbul alamin ak ahlu badrin ak malaakatal muxarrabiina yëpp fii la ñu bokk fanaan fi Touba kuñ fi bokkal fanaan set nga wecc ci bàkkaar Ibrahima Sall neel bindee fi kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko Ibrahima Sall mu ne ko Mbàkke mu ne ko képp kuy ñëw te romb ko bëggoon a màggal si te amul paas la nga defoon ci sa poos muy addi joo waroon a ziyaare man mënul soo jox ko jëmm ja nga romb mu màggal see ko soxlawuñu alal yi ci guddi googu roo yi la ñu ram lii mooy message bi sëñ Moussa njëkk a jàllale ci màggal gi di ndigalul sëñ Touba kon màggal gi ndigalul sëñ Touba la. ndax gan yi sëñ Touba yooyu ñëw dama bëgg bu ñëwee fekk dëkk bi set daal ni képp ku fi buub lu tolloog tàggu perantaan lu jublu ci sargal sëriñ bi ak setal ngir ganam ñooñi nga xam ne ak jaamu yàlla la ci ñoom sëñ moo ni ku ca setal lu tolloog tàggu bi ci perantaan suñu borom jéggal la say bàkkaar yooyu yëpp dafay wane rek sëriñ bi manoore bi mu am ci diggam ak boroomam léppam la yàlla barkeel ba loo yëngutu ci moom rek suñu borom barkeel loola defal la ci lu kawe sa njort ñoo tax itam mu waxoon ni guddi googu yi bu jotatee fépp fi waay nekk na fanaan si Touba ku yor yaari mbubb na la jaral jaay mel ni ma te ñëw ku yor loo ma war a jox te am taalibe boo dendal te mënta ñëw jox ko ngeen ànd ñëw li ngeen tontoo saxaar gi moog li ngeen ma jox ma def ci saa poos ñooyam soxlawuma alal ji róoyu laa bëgg ñu fanaan si. màggal gi sëñ Moussa mujj a màggal it dëkkaale ji ak boroomam atum 1944 la bu njëkk kooku nag 1937 la woon Cheikh Moussa nag 45 la nelaw waaye màggalu 45 nga fekk ko fa ndax ca baraxlu wala dem màggal googa nag dafa am comité bu sëñ Cheikh Gaynde Fatma coordonné woon bindu ko waxtaan ci ak waajuram sëñ Moussa al Karim muy daayira diwaan bi ne woon fii lëkkale bunti këri Serigne Touba yëpp sëñ Cheikh nag waxtaan ak sëñ Moussa wan ko ne ko buñ mënoon a màggalee màggal gi nii bu fekkee jubul la waxtaan ci ak njabootu sëñ Touba yëpp say rakk ak ñëpp dana am solo sëñ Moussa xool ko mooy lu rafet ndax sëñ Cheikh yàlla da koo dimbali woon mu daal di woo rakkam yëpp waxtaan ci ak ñoom ñu rafetlu ko ñu doxale noonu a màggal ba sëñ Moussa waxoon ne màggal gi bu ma fekkatee du ma ko màggal noonu laa koy bàyyi saytaan na bëgg cee profitu ne nee na màggal gi bu ko fekkee waatee du ko màggal da koy bàyyi déedéet ndax noonu ñu ko màggalee daa rafet te lii dana ko leeral loola nag mi ngi sëñ Cheikh mi ngi ko tuddee woon chronique attributive des autorités devant organiser le pèlerinage de Touba lii nag pàgguteef gu rëy gu mag ku doy waar ku màgg muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko bindoon atum 1943 mu mel ne kon day laaj xereñteef tuuti ak analyse ndax ni ko Serigne Cheikh tudde ci xalim ak Serigne Baydi Ba mi ko bind nettali ko loolu mooy toftale kilifa yi nga xam ne ñoo war a saytu bis bu mag bii di yoonu murid maanaam muy li nga xam ne moo gën a màgg te gën a mag ci yoonu murid bi xam ne mooy tax nit ñi di jóg di fa dem pèlerinage nag day firi aj donte nag duñ ko tudde noonu ñu ndax aj moom màkka lañ ci xam muy màggal Daaru Xuddoos gi waaye di bisub sëñ Touba nag kon nañ xam ne sëñ Touba ko moom. ñu fàttalikoo ci itam ni bisub penc dana ñëw ndax li nu fi dajale te nu fi dajale mën naa dajalewaat beneen daja bu gën a rëy boobu ngir nu bàyyante xel ci seen biir mu fàttali leen itam soññee sëñ Touba yi muy ndigal yi nga xamante ni moom la fi sëñ bi bàyyi woon te mooy bëgg nit ñi sax ci jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ak liggéey ak yar loolu daf leen ko fàttali leen itam liggéey yi nga xamante ni daf ko simbal sëriñ bi mu mel ni booba jumaa ji mooy taxaw mu mag ñu ngeen caa góorgóorlu ndax communication demewul woon nii mu demee tey loolu itam moo continuer rek ba waxtu wu ci nekk ko fi nekkal di woote bis bi di ko ànd ñuy sant bu baax a baax ci kilifa gii fi nekkal sëñ Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xam ne di màggal gi jëpsee dafa wax ni day dem njaareem demee njaareem mu gën a jege ne sëriñ bi defoon mu rañaane fa ñëw ànd ak nun màggal gi
fanaane koo màggal ba fajar mu dem ci sëñ bi dénkaan ko njaboot gi xamal ne ko taalibe yaa ngi nii rek maa ngi nii ak ñoom te sunu bëgg mooy sëriñ bi rek moom lañ bëgg moom lañ daw jëm loolu itam di lu am solo ko defee noo ngi gàttañ lu foofu rek di wàcc sunu kàddu da noonu sunu borom defal tawfiix ak taysiir barakat Cheikhil Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.